wala asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaat mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen siyaara bu baax a baax di leen ñaanal jàmm bu baax di ko sàkk ci yéen di sant di gërëm yàlla mi nga xam ne moo ñu baaxee tey ñu ñëw teew ci dëkk bu tedd bi ñuy wax Thiakho Séri balaa ñuy yegg fenn nag dañuy gërëm borom site bi nga xam ne mu ngi ñuy interroger muy Thiakho Séri TV Seydi Mbaye TV ñoom nga xam ne seen activité yëpp daal mooy fexe ba fësal liggéeyu Alaaji Babou Sakho fii ci Thiakho Séri ak liggéeyam ci biir réew mi ak ci bitim réew léegi nag fii ñu taxaw mooy hadrab Mawlana Alaaji Babou Sakho fa lañ taxaw ni muy Thiakho Séri dëkk bi ñuy wax Thiakho Séri fii la Alaaji Babou Sakho nekkoon lépp loo xam ne liggéey na ko ci yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ne fii moo doon baasam Alaaji Babou Sakho nag buñ ko tuddee te xamoo mooy kan maanaam dañ lay delloo si ne la moom mooy benn taalibe boo xam ne Seydi El Hadji Omar Ndaw mi nga xam ne mu ngi dëkkee woon ca Daaru Salaam 3 kilomètres ci l'est de Nioro Seydi El Hadji Omar Ndaw boobu moom moo doon sëriñu Alaaji Babou Sakho mi ma lay wax nii Alaaji Babou Sakho moom taalibe la woon ci Seydi El Hadji Omar Ndaw waaye mbooleem taalibe boo xam ne Seydi El Hadji Omar Ndaw amoon na ko ak foo mën a dëkk ak foo mën a bokk maanaam moo xam muqaddam nga moo xam taalibe ak koo mën a doon rek yow nangu nga ne Seydi El Hadji Babou Sakho fi mu yegg fi ko Seydi El Hadji Omar Ndaw yeggale ci wàllu tarbiya maanaam yeggalewut fa kenn ci taalibe mi loolu ñëpp nangul nañ ko Mawlana Seydi El Hadji Babou Sakho dëkkam bi dëgg la ba mu fiy nekk maanaam jàngoon na xamoon na ay waajuram ak léppam ñoo xam ne lépp fépp fu ñuy teg ndaw ci jàng wala ci yar wala ci jaar-jaaru lislaam maanaam ay waajuram tegoon nañ ko moom Alaaji Babou Sakho waaye gannaaw bu mu jàngee ba xam li muy xam yëpp muy sariyaatu muhammadiya xam ci lépp lu ci nit war a xam maanaam Alaaji Babou Sakho dafa gis ne lii xam na beneen xam nga ko féete kaw te kim déggoon ci nit yàlla yi mu yàgg koo gént yàgg koo nisir pour dajeek moom te xamatoon kan la yàlla di ko teete di ko wan ba bis ñëw mu jàkkaarloog jëmm jooju muy Seydi El Hadji Omar Ndaw ca Daaru Salaam Nioro mu xam ne kon moom kii mooy ki nga xam ne moom la doon nisir a dajeet comme sëriñ mu doy ko sëriñ mu def ko sëriñ Alaaji Babou Sakho moom nag maanaam dajeem ak Seydi El Hadji Omar Ndaw moomu maanaam mbir mu yéeme la woon ndax nga jug jëm ci nit di jóg di ko joxi sa bopp di ko waxi aslamtu nafsi di ko def sëriñ te yow dëkk ba mu nekk mosoo fa teg sa tànk mosoo booba téléphone xewul am bindoo leetar yónnee waxoo kenn ne ko man damay ñëw ci dëkk ba sëriñ bi waxoo ko ne dama fay ñëw yónnee kenn ne waxal sëriñ bi dinaa fa ñëw mais nga jug sa yoonu bopp tàggu say waajur ñu bala nga ne ca Seydi El Hadji Omar Ndaw nga jëm di ko ñaani wirda yàlla dogal moom ci kasfum ak ci mayam mu xam ne yow yaa ngi ñëw mu toog fa mu jullee ba pare duggul néegam mu toog ci benn dalingeer bu ñu ko waxee mooy benn espace boo xam ne espace bu set la nii mu toog fa te li ko fa tax a toog mooy di xaar gan goo xam ne mos ta dëgg tànkam ci foofu di xaar gan goo xam ne mosu ko wax ne man dinaa fa ñëw di xaar gan goo xam ne xam na ne moom ki muy xaar nii maanaam lépp loo xam ne moom Seydi El Hadji Omar Ndaw mu ngi ko yor ki muy xaar nii moom mooy borom cër bi moo ko moom bu ñëwee kon lépp la ko war a jox te moom mën nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na Seydi El Hadji Omar Ndaw ne ko ki ñuy wax Alaaji Babou Sakho gune gi ñëw ndax booba gune la gune gi ñuy wax Alaaji Babou Sakho mu ngi jóg jëm si ci yow wirda lay ñaan si ci yow bu ñëwee may ko wirda wi lépp loo xam ne ay mbiri wirda la yoo xam ne dana jëriñ taalibe bi ci digganteem ak sëriñam bu ñëwee bul ko ci xaaree dara maanaam baaxee ko moom Alaaji Babou Sakho mu dellu dëkkam toog liggéey ba mu ñëwee ba koy bay romb ak welo ba mu waroon góor gi wax Seydi El Hadji Omar Ndaw wax góor gi mu dendaloon ne ko wool ma gune gale ne ko moom laay nekk fi ma toog nii mu ñëw wax ko mu jaaxal ko ndax koo xam ne mosoo gisee ak moom ngay dugg si ci dëkk mu ne la wool ma ko ñu woola nga ne mu ne la moom lay yow lay xaar nga ñëw nuyu ko jàmm santeeg moom di ko wax waxi wirda mu ne la tiimal fii ma may la wirda te wirda mbooleem ñoo xam ne ñu ngi tënku ci tariqa moo xam tariqa murid la moo xam tijaan la moo xam xaadir la moo xam laayeen la baaxoo nañu xam ne dëppoo nañu xam ne wirda moom buñ koy may nit ci jàpp lu set wi ci lañ la koy maye ci wàllu sëriñ ak wirda ni mu demee ñëpp moom d'accord nañ ci loolu mais Seydi El Hadji Omar Ndaw bi ko Seydi El Hadji Babou Sakho waxee ne ko wirda laa ñaan si mu fàkk ci ronam ne ko mu ne ko xaaral ma dem ci kër ga jàpp ñëw nga may ma ko mu ne ko du ko mat mu fàkk ci ronam ne ko tiimal fii ñu may la wirda wi Alaaji Babou Sakho tiim mu may ko wirda ne ko ndox bu mënoon a laabal konoon tubaab set yow da ngaa laab ca maa ul xay bi doog a ñëw fii kon tiimal mu may la wirda wi Alaaji Babou Sakho tiim Seydi El Hadji Omar Ndaw may ko wirda wi bam ko mayee wirda nag ne ko demal nga liggéey loo gis jëlal ci borom yi ci nga bokk kon foofu la Alaaji Babou Sakho jaar ak Seydi El Hadji Omar Ndaw bi muy jël wirda gannaaw nag bu mu fa jëlee wirda ba pare ñëw Thiakho Séri bii nga xam ne mooy dëkkam
lépp loo xam ne lu ko Seydi Alaaji Babou Sakho dimbalee la ci yàlla ak ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom ba mu ñëwee loolu moom maanaam daf ci am 100% mbaax goo xam ne maanaam lu jéggi dayoo la ndax képp koo xam ne mos ngaa jóg ak foo mën a jógee barab boo mën a jógee boo ñëwee ci Seydi Alaaji Babou Sakho ne ko dama bëgg nga dimbale ma ci yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lim toppatoo mooy ndax jullit nga rek moom la toppatoo même bu fekkee yow doo jullit ñëw ci moom dana la ndimbal gi war sa digganteeg moom ndimbal gi war diggante doomu aadama ak doomu aadama bu fekkee da ngaa ñëw ci wàllu lislaam ñëw ci wàllu tariqa boo ñëwee lépp loo xam ne sa hitte la ci wàllu tariqa boo ko ñaanee wér da Alaaji Babou Sakho dana la ca dimbale te du ànd ak benn coono kon góor gi lii la dëkkee woon fii gàcce ngalaama nag ci njabootam gi nga xam ne moom la fi bàyyi di ko commencé ci xalifa Alaaji Aliou Sakho ba ci ki nga xam ne moo ci gën a doon gune ñoom ñëpp fi Maolana Seydi Alaaji Babou Sakho tegoon tànkam ñoom fi lañ teg seen tànk Alaaji Babou Sakho nit la woon koo xam ne maanaam wax ci moom yomb na yombul ndax loo wax ci moom rek la nga bàyyi mooy ëpp fii ñu jàkkaarloo ni moom mooy barabam mu ngi fi tëdd le 19 novembre 2010 muy bisu àjjuma muy àjjuma jox ne xamut kenn ci doomu aadama yi raw taalibe yi moom dama leen a jëllale waaye xamut kenn koo xam ne sa yaram wala sa melokaan soppeekuwul bisu keroog nga xam ne am na lu xew donte yëgagoo li xew lan la mais bi xibaar bi jógee ñu ne Maolana Seydi Alaaji Babou Sakho ca Caaxu Séeri moom la yàlla wàccee liggéey ñëpp xam ne noonu rek la mënoon a demee kenn ku ci nekk nag ci taalibe mi bu ma paree foofu ci nit ñi taalibe mi moom kenn ku ci ne maanaam wax na la ak demam ak manière bam la ko waxee ak anam bam la ko waxee ba nga xam ne ba nga déggee xibaar bi yow bettul la par rapport ak la nga yëgoon kenn ku ne rek boo ko fëggee dana la ne man keroog bis booba nangam ak nangam ak nangam te loolu nag moom lañ doon defee sëriñ boo xam ne maanaam boo ñëwee jokk ci moom lépp loo xam ne lu xaajoon dimbal la sa diggante ak sa borom dana la ci dimbale te Alaaji Babou Sakho moom képp koo xam ne wàllu woowu amut luy ñuul ci wel loo xam ne manqué le na ko ci képp koo xam ne jàppoon nga ci moom lu manqué ci yow la waaye duxut ci moom njabootam gi loolu lañ fi nekkee képp koo xam ne ñëw nga jàpp ci ñoom comme na nit ñi daan jàppee ci seen baay ñu defal la seen baay daan defal nit ñi ci lu dul benn sikk saaka ndax amul dara lu ñu manqué le waaw kon tey bis bii ñu ñëw bis la boo xam ne dañ fay ñëw pour wax Alaaji Babou Sakho jërëjëf siyaare bi loolu rek la teg jërëjëf Alaaji Babou Sakho moom moo ñu indi fii ndax kenn ku ne ci ñun bu jëloon boppam jaay jël ay mbokkam jaay jël njëgg ñëw jébbal njabootu Seydi Alaaji Babou Sakho wallahi wal quraanil azim fayoo ko luy ñuul ci we par rapport ak li mu la defal kon bis bii ak fu nit mën a jógee tànn ne damay ñëw ci bisu siyaareeb Caaxu Séeri man mën naa ne kenn ëppul la sens boo nekkee fa nga nekk sa xel daj bisu Alaaji Babou Sakho ñu ne tey la siyaaraam nga yéene ne bëgg naa caa dem donte mënoo ñëw sa aajo dana faju waxuma la ak yow mi jóg ak sa tànk seqi sa jeeko ñëw ci siyaaraam Alaaji Babou Sakho yow faju aajo gi kenn du la ciy jiitu ndax li la fi indi yàlla ak rasulullaay kese moo la fi indi te yàlla moom képp ku ko jëfal moom kese boobaa fay gi moom du am ab kon ñun ñëpp tey ñu ngi fii Caaxu Séeri dajee fii ñun ñëpp di nemmee ko xante di jaajëfal Alaaji Babou Sakho di jaajëfal njabootam gi ndax seen liggéey bu rafet ak dimbal gi nga xam ne ñu ngi ko dimbale nit ñi ci saayir ak ñu ngi ko dimbale nit ñi ci baatin kon tey loolu moom lañ ñëwee fii kon site bi Seydi Mbaye TV gii seen liggéey bi rafet na ndax mbir moom lii rek la Alaaji Babou Sakho tey liñ ko deseel mooy delloo ko njukkal ci anam bu nekk lépp loo xam ne yaa ngi ci nekk di yëngu rek pour wane Alaaji Babou Sakho rek yaa ngi ci delloo njukkal bi kon delloo njukkal boobu buñ ko amal ab nañ fexe suñ bakkan mu jeex ci loolu nañ ko xidmaal nañ ko jihaatal bisam bi bu jotee lépp loo yor bu ko xeeb dërëm nga yor ñaar dërëm nga yor loxoy kese nga yor lu mu mënta doon yéeneel xaajo bu faju yéeneel delloo Alaaji Babou Sakho njukkal loo ci yéene rek yàlla dana ko def loolu moom amul benn sikki sàkk te bis bi bu rafetee rek maanaam taalibe yi ñoo ko rafetal ak mboolee mbokk moo xam ne dégg nga siyaarab Caaxu Séeri ne xaaral ma jóg dem ca kon yow ñi ko rafetal kenn jiituwul la ci da ngaa ñëw kon pour jàppale taalibe Alaaji Babou Sakho ci seen liggéey waaye ba tey pour jàppale ci sa bopp ndax àdduna bi lépp lu nit ne rek maanaam sa bopp nga ca nekkal ndax bu yàlla di fay du fay keneen bàyyi la yow lay fay yow mi jëf kon ñun ñëpp ngërmande yàlla ak ngërmande yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ngërëmal suñ sëriñ ñun moo ñu dajale fii kon luñ mën rek mooy sant yàlla ak gërëm di ñaan yàlla bis bi yàgg a ñëw yàgg ñu fee fekk lépp lum ñu fekkee rek ñu jël ko ñëw def fi buñ paree rek bàyyee suñ bopp yàlla rek te seet li ci kanam waaw loolu daal moo doon suñ bisu tey bii kon nag ñuy jaajëfal ñëpp rek waaw di sant di gërëm